asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi dellu si ci sama Kees Tekki 384 di ci wax mbir mu géej mbir bu napp gi gis ngeen ne yàgg naa di ko wax suñu nappkat yi gisatuñu jën yaboy sax amatul keesu yaboy léegi 50 000 francs la lay wax soo amee chance gis ko mun nga am 30 000 francs CFA lu doon jar 500 francs CFA loolu moo fi xew moo tax xale yi nappkat yi gisatuñu jën ñu jël seeni gaal yi nag def ko gaal yi barsax xale yu amul liggéey ñu yóbbu leen fële Italie wala Espagne lu bees ci mbir bi nag mooy gouvernement du Sénégal gis nañ ni dañoo bëgg lëkkaloog ak chinois yi ak gouvernement de Chine nee nañu ñoon dinañ leen lebal ñuy wax 75 milliards ñi 100 milliards yu fi leeragul mais en tout cas luñ ci jublu mooy développer li ñuy wax aquaculture soo déggee nag aquaculture mooy ne dañuy yar ay jën comme ni ñu yaree xar ñu yaree béy wala ñu yaree ginaar façon boobu nañ fi bëgg andi léegi commencé nag am nag ci àddina bi dëgg la mais nag lu ñu gis tiit ci mooy ne gouvernement Sénégal dafa jël géej gi jébbal ko chinois yi coréens yi Russie ñoom ak Union européenne évidemment ñoom ñooy jël géej gi ñooy andi seen bateau yu rëy ak seen filet yoo xam ne lépp nañu jël fu ñu jaar doo fa gis ci jën doomu jën sax doo ko fa gis donc situation bi noonu la demee alors day mel ni ne dañoo bëgg rey géej gi duñu amati nappkat léegi nag ñu transformer Sénégal ñu nekk ay aquaculture waaw su nekkee loolu mooy mbëbëtu gouvernement du Sénégal ñu xam ne loolu c'est extrêmement grave parce que napp gi juróom benni téeméeri junne ñoo ci liggéey nappkat yeeg jaaykatu yoxos jaaykatu géej charretier yi ñoom ñëpp bokk nañ ci koom-koom boobu loolu nag waru fi am man de fas yéene naa su ma nekkee président 25 février 2024 bii situation boobu ma lijjanti ko trafic de pêche bi ñuy def ak bateau chinois yi ñu arrêté ko immédiatement corps de pêche ak Union européenne danaa ko audité dinaa ko dem wax ko waa Union européenne ne leen ñun géej gi ak jën gi yàlla ñu ko jox dañ ko war a sàmm yàgg nañ ci dund Sénégalais dañoo bëgg jën dañoo xam jën dañoo yàgg ak jën yi kon nag nañu bàyyil ak jënu yàlla yi loolu laa bëggoon wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu